fenn dem Sédhiou ngeen dem tey ah sa waay Sédhiou la dem tey ngeen jëli Gambien yi nekk Gambie yëpp jeunesse Gambien bi yëpp tuur leen foofu benn déggee lu ñoo waxee Macky sax seen langage ak nga xam ne ñi ay Gambien leen yéen ay gàcce la Casamance dax am boroom Casamance dax am boroom waxuma sax Sénégal de Casamance kese la ma la wax ndax am borom te ñëpp xam nañ borom sans compter nag yeneen gox yi ak yeneen régions yi sa waay léegi yàlla moo ko def si xol yi mënu leen si dara baye boo nga wër Sénégal ba mu daj instant yi l'homme le plus populaire au Sénégal c'est Ousmane Sonko loolu yàlla def na ko noppalaku leen te gëm yàlla noppalaku leen te gëm yàlla aye fégal ayut lii bon kañ moo la te loolu bonul sax aye naal ba fégal kañ demal soo yoon nga jox keneen sansam waaye bëgg ji si xeli Sénégalais yi teg dara dem luy ji ay booy jëli ji Guinéen yeex Gambien yeex kenn xamul li lan la